booy def appel lan ngay def appel si ñoom. appel de ci état bi am nañ yaakaar ñi ngi am yaakaar ndax ñoom wax nañ ni dinañ dem assise ak daara yi te bu assise amee yaakaar naa ni problème yi dina changer bu fekkee ni nañu nawaa daara nekk sa maydaan ba xam nga dafa am ñoo xam ni dañoo dugg ci daara te jàngalewul yoruñu ay daara dañuy toog di lijjanti rek naan connaissance nangam ak nangam ak nangam mais bu fekkee ni ñi yor daara yi nekk ci maydaan bi di jàngale xam coono beeg xam nan la ñuy doxale seen daara bu dee ñooñu leen defal Aziz boobaab ñoom itam ñoo xam nan la ñuy jàngale ak seen programme nañ la koy def pas programme yi nga xam ni moom lañ tënk ci ay fooy naan nii lañ bëggee ñu jàngale ko te programme boo yooyu ñu tënk ñi ci bari jàng Laxdari amu ci doo jàng Laxdari doo jàng Ibnu Ashir doo jàng Asmaa doo jàng Muqaddima doo jàng Risaala waaw da ngay alxuraan ji doo ko jàng lépp ba mu jeex da ngay am looy cuqati profito ni la waaw da ngay dugalaale français bi waaw nangam il faut nga am niveau nangam bu fekkee ni boobu lañ bëgg pour demee ko programme boobu lañ bëgg pour yóbbu ko Aziz amul njariñ ndax daara ak franco arabe ñaar yooyu du benn am na koo xam ni dafa am daaraam da koy doxal comme ni ko mag ñi daan doxale kooku boo ko bëggee indil programme boo bokkut ak boobu yaa ngi koy tooñ am na école yoo xam ni école français la te du ñu jàng arab parce que français la ñuy jàngale léegi nag kii nga xam ni dafa bëgg a def franco arabe ak ki nga xam ni dafa yor daara ak ki yor école français bi nga nangul ko moom kese mu jàngale français te arabe sax bokku ca nga bëgg kii nga xam dafa yor daaraam nga bëgg mu doxal daaraam nga bëgg koo état bëgg koo conditionné boobaa jubóo doo am de il faut ñu yor daara yi ñu xam leen te it bu ñuy waxat nañu wax ak ña nekk sa daara yi xam coono ba buñ ko defee Aziz bi ndax président dalal na sëriñ daara yi ca arena waxtaan nañ ko ñu ne incha allahu taala dañu def Aziz ñi ngi déglu nag am nañ yaakaar nag ci ñoom ndax xam naa ni waa daara yi ñu bari jàppale dañ leen waaw waa daara yi ñu ci bari jàpp nañ leen ña nga xam ni nag ñoom yàlla dimbali na leen ñuy dox ci siyaasa dox nañ ca jàppale nañ leen kon am nañ yaakaar ni danañ def waaw lu jëm ci gouvernement moom alhamdulillahi rabbil alamin ci ñaari état yi fi nekk mooy Macky bi mu fi nekkee am na lu mu defal daara loo xam ni góorgóorlu na ci wàllu daara musul am mooy ñu reconnaître bac arabe musul am Sénégal depuis président yi fi jiitu muy Senghor muy Abdou Diouf yëpp amu fi bi mu ñëwee moom def na effort ba bac arabe ñu reconnaître ko loolu boo demee loolu moom am na waaye nag ba tey kooku ñi mu concerné mooy ñi jàng franco arabe bi ndax point yi ñu lay laaj ci français waaw. ndax léeg-léeg dañu wax ne bu ñu toppee rythme bi. est-ce que du dem ba ñu fàtte jàngale mag ñi. waaw njàngale mag ñi kay xam nga fii ne nii li ma la wax mooy lii bi ñu programme bi nga xam ni moom gars yi xam am na ñu ko liir man jotaguma ko ñi ko liir ku mel ni Oustaz Makhtar Sarr yal na yàlla fay ko ku jàmbaar la te ku dëggu la te it li muy wax xam na ko bi ñu liiree ñoom programme bi nga xam ni moom la ñu proposé ni dañ koy yóbbu assemblée pour wate ko programme boobu bañ ko liiree dañu gis ni programme ba amul xilaas kenn du ca jàng xilaas kenn du ca jàng sindiit bu Cheikhul Khadim kenn du ca jàng nangam maadaam yenn ay ahadis lañ ci cuqar ñi ma ni la programme boobu programme franco arabe la te franco arabe ak daara bokkul franco arabe man am naa yéene man ni lii ma yor di internat am naa yéene ubbi beneen boo xam ni su ma koy ubbi franco arabe laay dem français bi ak arabe bi ñooy am ba nit ki bu ñëwee dina jàng ba am niveau bac am def li mu bëgg a def yeneen ak yeneen mais bokkut ak ki nga xam ni moom doomam li mu bëgg mooy mu jàng alquran mokkal ko jàng xam-xam góorgóorlu
ba mën a nekk ay imma bën a bokk ci ñi nga xam ne timitam dañ dem góorgóorlu pour ubbi yeneeni daara di ko doxal kon majalis am njàngale majalis ak njàngale daara bokkul ak njàngale boo xam ni franco arabe la moo tax ma ni la boobaa bu dee fii ci daara ji xam nga ni fii moom xale bi bëgg a jàng fa laa budde da koy jàng ki bëgg a jàng sajidul da koy jàng ki bëgg a jàng fàkk tubaab da koy jàng bëgg a jàng tasawur sixaar bi Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu da koy jàng ak yeneeni téere loolu am na ñoo xam ni tey boo demee ci dëkk yi kenn du dem Tiwaawan saafara bi mooy ñu dem ci mag ñi dem ci kilifa yi bàyyi daara ni mu mel suñ leen mënee jàppale ñi jàppale leen alaaj Abdou pourtant lii yàgg na de Cheikh Alhaaj Abdou Dabakh radiyallahu anhu suñu maam Cheikh Alhaaj Abdul Aziz Dabakh radiyallahu taala anhu problème mu daara yi wax na ci jooy na ci wax lu nekk mu ni bu ngeen di jàppale daara dem leen ka nekk wër ndongo ye wër ko ngeen dimbali ko te ngeen bàyyi ko na mu mën a doxalee daaraam mu doxale ko waaye doonu ko nii ngay doxalee daara ji boobaa nag intérêt bay dugg mooy yow yaa ngi xool naka ngay mën a éliminer kooku kon nañu bàyyi daara yi nañuy jàngale seen niveau bu dee dañuy am nag beneen lu ñuy am mooy lañ koy réclamer mooy nañu xool ni ñu ne daara sàngam kat kooku daa toog rek jàngalewul day jël xale yi ñuy yalwaan te tudd daara lay doon loolu day am ñoo xamante si ni dañ cee wàll yan mais bu dee daara dëgg wax dëgg yàlla bàyyil sëñ daara bi rek xam na ni muy jàngale ndax ku jàngale ba góorgóorlu pour taxawal daara kooku xam nga ni mën naa jàngale kat mën naa jàngale waaye dañuy dikk dañuy former sëriñ daara bi ci ban formation la ñuy dikk buñ dikkee ci français bi CEB nangam nii la ñu lay wax te yow ba ngay jàngewoo noonu jàng nga yàlla defal la nga wattu alquran yàlla dogal na la nga jàng fiq ba géeju ci wala lañ ca mën a xam nga ko jàng nga naxwu al arabi jàng nga sarfu jàng nga usul jàng nga bayaan waaw jàng loolu yàlla dimbali na la ci nga góorgóorlu ba koo def ci xale yi loolu kan moo ko tee def ci xale yi suñ la dimbalee leen mooy ay moyen pour nga gën a góorgóorlu rek ndax waa école français bi intérêt bi ñu am ci réew mi ñun ñu yor daara boobu lañ am ñooy am ci réew mi wala ñu gën leen ci ëpp wala ñu gën leen ci nag ndax néew na mars am wala yàq am ñu ni waa daara yi ñoo gën di yàq te waa université chaque jour ñu ngi gën di taal waaye li ñuy taal ñoo koy fay léegi nag imaginel gisoo benn daara ñuy génn di taal wala ñu gën di yàq wala leneen te bu fekkee te ñee nekk fële dañuy jàng waxuma la ñay yor université bi dañ leen di fay waaye yéemuñu foofu xale yay jàng dañ leen di fay ñoom bourse seen lekk ak leen lépp amul benn leen loo xamante si ni bu fekk ñëpp a ci yam waaye daal ñun ñu ngi séentu foofu ci état bi li ñuy séentu ci ñoom mooy nañu dellu ci daara yi jàppale daara yi ñi nga xam ne nag ñoo bëgg a dox si diggante état bi ak daara yi te ciy dugal ay njuuj njaaj ñu faxas leen. mais est-ce que daara yi boolewu leen est-ce que jàppante nañu ba li ñu bëgg réussir. si njàngu mag ñi réussir est-ce que def nañu ko. alhamdulilah duma ni ñëpp a ànd ndax yàlla su ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu bu ko waxee xam na ni li tax mu wax loola gis na ni tafarruq am na waaye gis na ni comme tafarruq am na il faut mu wax nit ñi ni leen mooy leen ci buum gi te bañ a tàqali ko kon ñëpp mënuñu am waaye ñun au niveau fii ñu nekk alhamdulilah ñu ngi góorgóorlu am nañ association boo xam ni am nañ suñ président dañuy daje chaque mois di waxtaan lépp lu xew te association bi nag du daara yëpp am na daara yoo xam ne bokkuñu ci am na koo xam ne day taxaw ubbi daaram toog fële beru da nga koy forcer ni ko kaay bokku ci waaye bu amee problème soxla ñu bu amee problème mënul koo fajal boppam de
day daw dim ci association waaye ànd ak loolu yëpp association bi di ko seetaan de dinañ dem taxaw ko ndax yonent bi moo ne unsur axaaka zaliman aw mazluman loolu nag moo tax ñi nekk si daara yi kuréel yi bari waaye kuréel yi li ñuy bari li ñu war a gën a organiser mooy ci biir kuréel yi mu nekk ay fédération waaye nag ci biir fédération ñu wut benn kilifa boo xam ne moo ko jiite waaye bu ci nekk boo xoolee ci dajabale feeñ na fa waaw dañu war a am kenn koo xamante si ni moo jiite kii day wax bu dikkee wax ci turu nangam waxal ci turu waa daara yëpp rek waa daara yëpp ñoo am benn problème waxal ci seen tur waaye boo bëggee wax ni maa wax ci turu nangam déedéet loolu day kii moom